asalaamaaleykum mbokk yi tey la àjjuma fukki fan ak juróom ci dul qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci àjjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo fukki fan ak juróom ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki àjjuma sopp nañu ku ca bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul kaaf ñaanu bis bi yow yàlla mi aji wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ragal leen yàlla te ngeen maandu ci seen diggante njaboot xaddis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqullaha waadilu bayna awlaadikum rawahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h31 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili gee 20h41 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin